asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di kontaan ci daje ak yéen bët bu set ñu koy defee incha allah tey nag ma fas yéene indi leen secret bu am solo lool bi jëm ci wàllu am-am ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe pour faj seen yenn soxla yi wala ñi nga xam ne tey ñu ngi nekk ci kër war a jëriñ seen ay wéjur ak seen famille mu xaw a jafe. yenn saa yi yaram bu tëju da koy waral moo tax nit ki yenn saa yi boo toogee sentir ne mbir yi doxul sa côté war ngaa góorgóorlu si sa kim kàttan lépp loo mën nga di ko def dégg nga pour jublu sa wàllu yaram ba lépp lu si nekk rek mën a dañ ba bunt yi mën a ubbeeku ba nga mën a jëriñ si bopp jëriñ itam ñi nga xam ne ñoo yaakaar si yow. moo tax tey ma indi leen secret bu am solo bi ma leen ñaan ngeen déglu ma incha allah. ma expliqué leen ko ngeen def ko te ngeen gis résultat yi incha allah kon mbir maa ngi nii li ngeen def mooy da ngeen bind bisimilah rahmaani rahim ngeen bind allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ngeen bind aay bi ngeen gis mooy inna haza la rizquna ma lahu min nafadin ngeen bind ko 175 fois ngeen bind walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiyan 175 fois ngeen bind inna allahu huwa razaq zu quwwatin matin 175 fois ngeen bind xawaatim bi ngeen gis 14 fois su ngeen paree ngeen tëj ko ak allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim tasliman fa yakun dégg ngeen su ko defee nag après incha allah da ngay jël lii nii fekk am nga bind mi yëpp nga def ko saafara boole ko ñetti parfum yoo xam ne amul alcool nga di ko sango boo si mënee def billet xaalis yi baax na billet bu mën ci doon baax na boo paree nga def si sungufu xaalis ak sungufu or dégg nga incha allah su ko defee nga koy sangu sang yi ngeen di sangu nag ngeen sangoo si leket mooy gën wax naa nga fi un jour leket di si sangu moo gën di sangu si ay siwo wala yooyu daal waaw incha allah kon ngeen bàyyi ko xel di ut leket di si sangu ni ma leen ko waxee ngeen jëm ko defee noonu ndaxte àddina moo toll foo xam ne ku nekk yàlla bind na la nga am wërsëg waaye yenn saa yi gàllankoor yi cat làmmeñ yeeg def yi dina tax ñu bëri seen mbir yi di xaw a taxaw kon bàyyi leen xel loolu incha allah ngeen jéem a def lii comme ni ma leen ko waxee incha allah ku ko def incha allahu rabbi dina si gis ay résultat bu soobee yàlla waaw yàlla baax na incha allah kon nag tey lii laa waxoon ne danaa ñëw séddoo ko ak yéen incha allahu taala ñu ngi yem fii di leen jox dig daje bu subaa jàmm bu neexee yàlla suñu borom incha allah kon nag ñu ngi leen di bàyyi leen di sàkku ngeen ñaanal ñu ñun tam ñu ngi leen di ñaanal na ngeen ñu ñaanal yàlla def si réew mi jàmm defal leen jàmm defal ñu jàmm defal ko ñëpp si zaar ak si baatin guddal fan yi wér cër yi yokk xéwal yëpp incha allah jazakallah xeyran asalaamaaleykum wa rahmatullah